mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan. asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info ak du sénégalais l'actualité oblige di nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp di nuyu sama sëriñ notre responsable moral bu daaytu Moussa Chidine moom Moussa Chidat di nuyu kilifa diine yëpp tey ñu ngi fi si jàmm gën ñëw seet champion gannaaw ba mu war a bëree le 22 janvier ci diggante moom ak ki nga xamante ne moom mooy Ardo fee ci arène nationale di ci félicité nag ki nga xamante ne moom mooy Jax production bien vrai que ni combat bi 2 jours moom moo ci des mais moom suñu nit la suñu partenaire la suñu doom la xam naa loolu sax tey mënul ñàkk loolu moom moo tax di ko ñaanal nag bu baax a baax ndax opportunité bi mu ñu may ak tamit bu ko neexoon tamit mu bañ ndax ñëpp xam nañ ni préparation combat presque 2 jours moom moo ci des mais dama ko woo mënuma ñëwal di ko si jaajëfal nag bu baax a baax loolu may wan ni carrément ñun ak ñoom benn lañ te tey wane na ko dama koy bàyyi nag bu nuyoo ñu dugg ci waxtaan bi Liss maa ngi leen waaw ginnaaw bañ sant yàlla sant Yeesu Kirist ak Mariama sell mi ñoo ngi nuyu ñëpp di nuyu àdduna di nuyu képp kuy fan si Liss Ndiago rek ak foo mënta nekk di nuyu diaspora bi yëpp te di nuyu sëñ Diop bu baax borom Italie ak ñoom Lamine xam la ak bërë yëpp di nuyu ñëpp di nuyu sama papa Idi ak sama papa ak sama yaay pël bu rafet di bëggee ñëpp quoi. nuyoo bi am na moom mooy sa combat ak ki nga xamante ne moom mooy Ardo mu nekk combat boo xamante ne da nga duggoon parcelle lan moo tax nga duggaat parcelle gannaaw ba nga jógee ci Tapha Mbeur demaat ci Ardo. non dara parce que làmb la rek waaw làmb la parcelle maanaam Ardo mbër la Tapha Mbeur mbër la waaw parcelle maanaam làmb ma boole ak moom moo war a bëri ak moom rek bilaay mais du question parcelle lii wala affaire yooyu non non. mu nekk combat boo xamante ne yéen ñaar ñëpp ay xale ngeen combat bi wala da nga jàpp ni làmb moo leen boole. non moom yàgg na ko sax di mooy 3 ans moom ko 3 ans billaay xam na bu baax lu ma koy wax avant tam ne moo dugg si làmb waaye am loo xam ne maanaam yàlla moo koy def si nit quoi waaw ba tax tey tamit waaw loolu ma tëgg mooy instant bi ñor na s'il te plaît da ngay wàcce sa bopp bi tuuti dégg gannaaw bu ñu jógee ci loolu Ardo ñu gis ko ne ci caba si Saba la jóge Saba ku ko xam ne xam ko ci mbër nekk champion di bëre est-ce que ki ngay bëree xam nga ko ndax Ardo bërekat la est-ce que yaa ngi bàyyi xel ci loolu. waaw Ardo si Saba la jóge maanaam Ardo adversaire yi mu doon am yëpp ak bii bokkuñu. lan mooy différence bi. damay am combat ba mu dalee ba ak arène waaw te ginnaaw suba dimanche la si xam dara moom. loolu da nga jàpp ne adversaire yi nga bëree ñoo gën a ës Ardo. adversaire yi mooy bëreel maanaam lépp lu ñu wër lépp waaw Ardo danga ko dul Ardo ma ngaa xool si bëri Ardo mun naa ko boot di bëri ak moom moo la gën a xam loolu billaay wallaay bu dee desee si bëri rek wallaay Ardo da ngay xool leneen da ngay toog billaay jour laa jo taxawal dëggal sa bopp dina métti trop si yow ci xeex wala ci bëri. si lépp bëri door nañ wax si lépp moom moo la gën a xam Liss waaw. mu ne ma bu dee bëri lépp man maa ko dàq le jour ji dañuy xaar ma ne ko bu dee mbapat mu ne looloo moo ko teree neex est-ce que pare nga pour mbapat ak moom. yow mbapat ñëw rek mbapat ak Ardo day yomb sax day yomb. Ardo bu ko neexee day xeex bu ko neexul day xeex da nga jàpp ne yaa war a diriger Ardo. bu ma taxaw ba taxaw di nga xam ni maanaam waxam ji mu doon Ardo di nga yaa ngi wax di wax mais da ngaa fàtte jëf jour combat di nga jëf de waaw yaa ngi wax boobu léegi mais da ngay fàtte jëf quoi te xamoon ne dimanche pour jëf la waaw dimanche du pour wax pour jëf la. Ardo moom mooy rafetlu génn waaw yow déglu nga lu mu la feetal Liss xoolal bala maa jàppale Liss xaw ma dof bi xaw ma ñëw mbaam baa ngi fii non lu garaaw sax. yow maanaam Ardo ñun ñu ko gën a dexe lañ fi nekkal ñi ko dàq rab mais ñun ay mbër lañ ko wax duñu ay rappeur yow ala ngi rek day raf ak moom al wax ak moom. yow da ngay rab yow. waaw damay rab si. waxoon naa ko billaay waxoon naa ko Liss dina la toon. loo koy fental sama gars yi ñu àndandoo Liss ngi ñëw ah Liss ngi ñëw Liss ngi ñëw Liss ngi ñëw xale bu bëri suba teer mbër ba mu jàpp yóbbu la teer rek gobaar bu dee bagaa du arrêt du rikki la xale bu dafa triri ñaata laaja mbër lañ fi jàpp ci riiri. Ardo nag teer
démb ba muy rab laa ne ko billaay liis dina la tontu mais liis yow mais Ardo nee na foofu nee na nga bàyyi mu liis. neen ma bàyyi mu lan. mu liis. liis waaw man liis laa tudd loolu muy wax ne maanaam Ardo ba la mbër ngay waxal liis Ndiago mbër la ba sama classe si làmb du pour yéen du pour ay Ardo wala genre sama retour si làmb du pour ñoom Ardo wala ñeen genre booy billaay dimanche dañ may tam bëri ba naaw. dimanche gars yi dañ ma tam yéen di ngeen ma tam di ngeen ci liis la wallaahi détermination bi gëm-gëm yi lan nga bëgg a wane. doo xulli yow lan la mais ñu ngi xool. yow gisoo waay non ñu ngi xool waay. sëlmu nga yàgg na. ba nga yow sëlmu nga yàgg na. waaye xullil waay mu ne ko yow lan la ouvrez les yeux regardez très bien ouvrez les yeux Ardo ouvrez les yeux booy yow lan la tais-toi waay ba tey ñu gis ci combat bi franchement jaay ngeen combat bi mais Ardo à chaque fois li muy wax xam nga Ardo moom ni doole ji nekk ci biir xam nga doole biir la yor est-ce que yaa ngi bàyyi xel ci loolu. Ardo yoral dooley biir yoral dooley biti yoral doole bu la neex yoral dooley kër waaw bu ma dalee sa kaw rek nga xam ne Ndiago bi ñëw na man sax man loolu laa bëgg quoi bëgguma jàpp ko rek nii mu jeex non non barki alxuraan ba ma amoon lu ma gën a lay taxaw ñu xeex bëre bu xam lox ba ñëpp jóg ma tëddal ko ndànk billaay wallaay ñeme ngaa cons ak moom. waaw Ardo bu gisoon ñu may daan wala maanaam bu ñëwoon sama entraînement day delloo avance moom bu ñu génnoon ànd léeg-léeg dugg si diin yi wala ñu dem si maar bi wala saal mu delloo avance bi voilà. dafay jàpp ni yow li nga liggéey xaj du pour Ardo. maanaam man boo leen nee damay liggéey pour Ardo man damay bàyyi bëri kon yaa ngi dégg man maanaam fu ma teg sa mbër war a mbëkkante ak ponkal yi dans la zone tuuti waaw kon pour du mën ak Ardo quoi voilà du mën ak Ardo. yaa ko doole yàq. parce que fi ma war a dem ñoo gën a pire Ardo fuuf te ñun bu ma fa duggoon léegi-léegi man ak ñoom dañuy jaxasoo waxuma la ak Ardo quoi kon bu ma taxee man damay liggéey pour Ardo yow mooy loolu noonu de. mais Ardo nee na bu dee xeex yaa ko teree neex. Ardo du xeex ak liis lan moo tax ngeen du xeex. ñu koy digal sa du maanaam man dama koy ñaan benn affaire yàlla na la yàlla may xel boo taxawee dëggal sa bopp pour xeex ak man waaw yàlla na la yàlla may conscience tranquille boobu noonu la jamais diamètre opposé billaay du maanaam man nag booy noonu naan liis bu yàgg ak liis bu léegi nii ça fait deux quoi la jamais diamètre opposé booy billaay parce que maa xam du benn du mën ak ñii sama retour gaan falaam la de du mën ak booy de billaay moo tax ma naan ko Ardo maanaam yàlla ko yàlla may xel bu mu taxawee dëggal boppam loolu laa koy ñaanal walla combat bi kon du yàgg. bu dëggalee boppam dina métti si moom dina gaaw dina métti si moom. dina métti si moom trop te dina gaaw est-ce que di nga ko jàppal temps. na taxaw laaj naa ko moom mais jàppalu la temps. man dama koy jàppal temps bu taxawee looy wax ni. bu taxaw na dëggal boppam wallaahi une minute duñ ko weesu man ak moom du am une minute combat. bu taxawee dëggal boppam duñu weesu une minute dip dip lay doon. bu taxawee laa la wax duñu weesu une minute mais Liss gëm-gëm bi wax naa la ko sànq. du question gëm-gëm wala genre yooyu ñun ay xel lañ tamit daam loo xam ne tey jii kenn du ko jaawale kenn du jaawale pom ak nawe voilà kan mooy pom bi. man pom laa Ardo nawe la du benn sax c'est que yéen nag booy da ngeen a mën a tooñ quoi da ngeen jàpp Ardo di ko woo ay numéro téléphone di ko kii mais tooñ yooyu mooy lan. waaw loolu yow day sànni xeet duñ jéem a jaxase ak nit ñi baal loolu lamb lañ sekk lamb la ñuy def kenn woowu ko day feemu nii rek di gas kenn woowu ko day xàññu rek Ardo lan mu ñu koy woo te xam nañ yaay dañ koy gis duñ ko woo xam nga Ardo dëgg-dëgg. Ardo de soow laa ci xam xam nga. non jéem moo ko xam sax kon demoo ko ja. waaye lan laay wut si kon koñ dégg Ardo naa Liss dafa àndoon ak booy ànd dem ko ja. day xàññu rek dafa may jaxase ak nit ñi demoo ko ja. waxuma la man de waa booy nii nii laa la wax nii bu ma soxla woon Ardo tey fii lay fanaan nga ni lan. bu ma ko soxla woon Ardo tey fii lay fanaan da ngeen koy jëlee mu fa. Ardo bu ma ko soxla woon tey fii lay fanaan si sama koñ tax nga wax loolu tamit. voilà kon na bàyyi di wax ay dañuy dem gàllam wala demuñu fa waaw moom bu ñu ko soxla moom suñu ndey mbil gi ñu war a bëri ginnaaw suba bu ko soxla woon tey fii lay fanaan si moom nee na kinam la jël def ci bopp mbaamam nan la ko ci waxatee sax teg ci waa def da kinam la jël daal def ci kiiwu mbaam bi yëpp teg nee na yow moom nee na bopp mbaam bi na ñëw nee na moom bosam supp na ko pare te bu jour yi da ko jox xel. waaw cin boobu noonu sama yëf la baax mu jël ko may naa ko waaw man maa leen naan ci day tàq tey
voilà bu ko jëlee may naa ko quoi. bopp mbaam bi day ñëw wala ñëw. waaw Ardo xamul luy mbaam sax xamul luy mbaam. jërëjëf daal. waaw lépp laa indaale maanaam tey man produit yi lamb laa quoi man Ardo bokkuñu. bokkoo leen. bëri nañu bëri si lamb ji bu ñu seen tey ndamu lis mooy maanaam moo leen gënal ndamu Ardo quoi. ok kon yaa gën a nekk si yoon. voilà noonu la demee maanaam man maa ko gën a saf lamb. Ardo nekk si yoon saf lamb di bëre di daan ngaan. Ardo day yéeg a ko wàcc rek day yéeg a ko wàcc rek. day yëg ko waat. bay bëri ak Ada Fass en direct laa ko seetaan sama gàlle temps yii bëriwuma arène sax da billaahi nga jàpp ne Ardo moo la mag. fuuf yow bu mu yow yemb ana uppa bu fi ñëw léegi wala bireel buñ ko taxawee bu ñu nee ñii ngeen magul yi sax nga naan noonu parce que leeru alxuraan dafa bëri ak Ada Fass. waaw Ada Fass ko daal billaahi duggagoo ci lamb. bëreeguma amaguma licence nga ma dugg ko si lamb yi moom bu duggee si lamb daa yàgg lan moo point fort Ardo. waaw xaw ma lu ma ko dara de xamal lu ma ko dara jéem ma koo xamal dara waaw parce que man lu nekk si man maanaam li ma mën ko wax ak maanaam li ma entraîné xam nga loolu laa xam toujours combat loolu laa koy tuur saw mbaam bi day ñëw. léppay ñëw sañ koo tuur Ardo. ah seetaan signature bi passé bii noonu bii passé noonu dëkk Walfu dëkk koo tuur. déggoo ma yow fekk mu taxaw liñ ma lu ma ko doon laalale téye ko ba mu xool ma laal la ko te Ardo réagir. barki alxuraan bu réagir ma lekk ko lu muy réagir Ardo daa ragal. waaw keneen ko dul Ardo yow dama fees sama bët mais suñu combat moom maanaam bu ma waxee ñu wax sax si télé la wala genre ñu sorante nii Ardo bu ñu day woon tey yi moo ko nee tournel day tournel kon loolu ko defal mu def. waaw yow Ardo na waaj jour combat bi rek lépp ngay lépp waaw li ma koy yóbbante mooy li ma la waxoon rek Ardo waaw xulil say bët nga xool dégg nga yàlla na la yàlla may xel boo taxawee dëggal sa bopp xam nga gone yaa ngi lay naan changer sa profil def si Liss Ndiago gëmoo loolu jour combat bi du nga siy teg sa bët dina changer profil am. dina changer profil am def si Liss Ndiago mu ngi changer sa profil def si Liss Ndiago waaw jour combat bi dina ko changer quoi. ban message ngay jox say supporters parce que à chaque fois dañ naan jàmm gën xam nga ñoom bu ñu ñëwee affaire violence affaire yooyu dañ koy dégg nit ñi di ko wax mais ban message ngay lancé booy yi nga xam te ñoom ñooy supporter Liss Ndiago. message bu ma leen lancé mooy maa ngi woo samay supporters yëpp fu waay nekk di supporter Liss Ndiago ku lim da ngay jum àdduna fu waay nekk di supporter Liss Ndiago maa lay woo si combat bi dimanche nga teel a ñëw waaw añ ba suur dem stade si fair play xam nga man maa leen di xeexal maa leen di dumal man maa leen di xeexal dinaa ko duma dinaa ko daan waaw préparé leen bu baax bu leen xeex bu leen xuloo bu leen tooñ kenn waaw lépp Liss dina ko def di përëtooram di woo suñu papa bu baax a baax Pape Gueye maa ngi koy woo bu baax a baax di woo sama yaay Ami Afia di woo suñu yaay mère Aw Ball di woo suñu yaay Pël bu rafet ak suñu papa waaw papa Idi yaa ngi dégg di woo ñëpp di woo booy yëpp ay déranger borom bool borom mbaaxe bool déranger champion la ko waa nañ ko bàyyi xel bu baax na ko booy jël mu bërëg ñoom yaa ngi dégg di woo booy yëpp ku lim da ngay juum di woo fan si club Liss Ndiago beeg woo naa ñëpp woo waat yoo fa bàyyi ma kenn ku lim rek da ngay juum képp kuy bëggee Liss Ndiago maa ngi lay woo waa parcelle man maanaam li moom parcelle sa Ardo amu ko parcelle barki alxuraan ay jon di meen waaw ay amet booy yëpp barki alxuraanu karim ma fi yàlla fa am doomu baay yow man maa mbaru dëkk la mbaru àdduna la ñëpp may bëggee di woo bigi sa bigi bi mooy sa baga bi soo jàngee di nga am bac bi waaw non loolu man dara diisalu ma rek waaw voilà Laurent bu doon dafa ñàkk combat mbe mën na ma diisal quoi mais instant bi dara diisalu ma loolu la Ardo day war a gën a am problème rek waaw Ardo day am problème rek dina yàqu de waaw maa leen di bëggee bu baax a baax di nuyu Demba Gueye bu baax a baax waaw suñu grand la day sonn suñu trop waaw grand bu ñàkk ki daan di bëggee Thierre bu baax Thierre borom défoncé maa lay bëggee bu baax gis naa lu ngay sonn si man di nuyu Mbës borom Caaroy Géej ak kii nii gaan di yàlla Saara Sida ak Mañang moo ngi gaan yow Ardo Bébé Liss bu ma ko joxoon Ardo Bébé Liss xaju si moom waaw damaa xam ne du mën ak booy du mën ak booy yàlla nañu yàlla suturaal rek waaw estat di nga ma dénkaat micro bu combat bi jeexee guddi sax di nga fi ñëwaat dénk ma micro incha allah drapeau bi boo may dimanche boo fi ñëw bu ñuy waxtaan di nga gis drapeau bi sama ginnaaw walla sëñ Fallou ñoo far mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee
guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan